أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. صلاة جوجو من الحسن البصري wax nañu ci sharxu dalaa'il ne alxasan ibnu aliyin al aswaani nee na boo amee yitte ak yitte jum mën a doon wala ab nattu bu la yàlla teg nee na na nga wax na ngay faral di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan tunjiina biha min jamiici al ahwaali wal aafaati وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. junni yoon sun borom ci yërmande dina faj yitte ja dina la teggil nattu ba. الإمام الفاكهاني لنا الشيخ الصالح موسى الضرير رحمه الله لنا dafa duggoon ak gaal ñuy daw ci géej gi ngelaw lu am doole lool fekk leen fa mu ne ñëw na ñu mucc ci ngelaw lu mel noonu waaye yàlla bu la naree dimbale fokk mu wan law yoon ci lu yéene mu ne sun boroom nelawal ma fasaasa ma dal di gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw yi mu ne ma neel waa gaal gi ñu wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin salaatan تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. junni yoon ma dal di yow dal di xamal waa gaal gi gént gi waaye bi ñu ko defee lu toll ci 300 rekk lañu yàlla dimbale dalal ngelaw la musal ñu ba kenn loruwu ca. loolu day wone doole ji salaatu googi am ndax jotuñoo àgg sax ci junni yi neen ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam digaloon seen aju dal di faju salaatu googu nag am na ñu koy woowe as-salaatul munjiyatu ci waxin yi am na ñu naan allahumma salli على سيدنا محمد صلاة تنجينا أم ينام تنجينا فوف أمنا في ووته أمنا تمت ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunajjina am ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad waaye wuute yooyu yépp amu ci solo boo ci wax baax na ñooñu ku koy baril boo nekkee ci gaal sunu borom dina la musal ci la ku koy baril ci jamonoy mbas maanaam jamono joo xam ne ab feebar dafa dugg ci réew mi di wàlle walla balaa sunu borom dina la ci musal ku koy def 700 yoon ngir ñot di dara maanaam am looy yóotu bëgg caa jot wala nga bëgg am koom ba doo soxlaal kenn lenn
sunu borom dina la ko defal ci ndimbalam. Muhammad Haqi Ahmadi an-Nazili wax na ci xazinatul asrar ne as-salaatu al-munjiya dalay dàqal li nga bañ di la ñoddi li nga bëgg, waaye nee na li gën mooy boo ne allahumma salli ala sayidina muhammadin nga wax wa ala ali sayidina muhammadin door a wax salaatan tunjina min jamii al ahwaali wal aafaati ba mu jeex, ngir li sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ida sallaytum alayya fa ummu, bu ngeen dee def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dee leen ko yaatal. mu ne fa ta'thiruha maa dikri al aali atammu wa a'ammu wa aktharu wa asra. Muhammad Haqi ne jeexital bi muy def boo waxaale wa ala ali sayidina muhammadin moo gën a mat, moo gën a daj, moo ëpp yool, moo ëpp ijaaba, ndax baatub aal bi nga ci boore muy wa ala ali sayidina muhammad, baatub aal boobu boo ko waxaalee waa kër sallallahu taala alayhi wa sallam dugg nañ ci, saxaaba yi ñu ngi ci biir, jullit yaa ngi ci biir, yow ci sa bopp yaa ngi ci biir. moo tax ñuy wax naan salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo ko dee def di ci dugalaale baatub aal boobu yaa ngi ñaanal sa bopp, di ñaanal julli yi, di ñaanal saxaaba yi, di ñaanal njabootu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sallallahu alayhi wa sallam. kon boo bëggee mu gën a yaatu doo ko ci boole. as-salaatul munjiya am na ay doxalin yu yéeme yoo xam ne kenn du ko siiwal ngir muy tàbbi ci loxo yi ñu ko yeyowut, ñu di ca def lu yellut, maanaam lu yàlla gërëmut. kon foofu lañ ci yem ci fii ñuy wax ak yéen. allahumma salli ala sayyidina muhammadin bahri anwarika wa ma'dini asrarika wa lisani hujjatika wa arusi mamlakatika wa imami hadratika wa tirazi mulkika wa khaza'ini rahmatika wa tariqi shari'atika المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم boobu ma wax léegi mu ngi tudd salaatu nuuril qiyaamati. Sayyid Ahmadu Saawi ak ñeneen wax nañu ne salaatu boobu def koo fekk ñu bind ko ci kaw aw doj. Yusuf ibn Ismaayil noonu la ko nettalee ci afdalu salawaati ala sayyidi saadaati. nee na tamit li tax ñu tudde ko salaatu nuuril qiyaamati mooy boo ko dee def bu yawmal qiyaama da ngay ànd ak leer bu yéeme ci bariwaay. nee na wax nañ ci téereb Sharhu Dalaa'il ne am na ay awliyaa yu ne salaatu boobu boo ko waxee benn yoon am nga yoonu boo julli woon ci sallallahu alayhi wa sallam fukki junni yoon ak ñeent. kon salaatu bu am doole la. allahumma salli ala sayyidina muhammadin as-saabiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamiina wuhuuruhu adada man madaa min xalqika wa man baqiya wa man sa'ida minhum wa man shaqiya salaatan tastagriqu al-abda wa tuhiitu bil haddi صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. صلاة boobu ñooñu ku ko wax benn mel na ne julli nga ci sallallahu taala alayhi wa sallam
fukki junni yoon kon salaatu bu am doole la al imam Muhyiddin radiyallahu anhu nee na salaatu boobu boo ko dee def fukk suba fukk ngoon dina waral nga am ngërëmal yàlla li gën a màgg ngërëmal suñu borom li gën a màgg mooy ridwaanillahi akbar mu ne da nga mucc ci meram suñu borom subhanahu wa taala nee na suñu borom dina la sotti yërmandeem bam bañ la kàpp nee na boo ko dee def noonu mu la ko waxee dina la sàmm ci ñaaw téef yi dina jàpp ndal say mbir allahumma salli ala nuuril anwaari wa sirril asraari wa tiryaaqil aghyaari wa miftaaxi baabil yasaari sayyidina muhammadin al-muxtaari wa aalihi al-athaari wa ashaabihi al-axyaari abada ni'ami llahi wa ifdaalihi salaatu boobu ñu ngi ko askanale sayyiduna Ahmadul Badawi radiyallahu anhu al ustaaz as-Sayyid Ahmad Dahlan nee na gaa yi yàlla yu bari dëppoo nañu ci ne salaatu boobu day faj ay aajo di dàq njàqare ak ay jafe-jafe di jëñ lor di duye ay leer ak yu mbóot nee na lu ñu jarabu la ci biir yooyu yëpp ba gis ko maanaam yooyu njariñ yooyu ñu tudd yëpp nee na jarabu nañ ko ba gis ko ci salaatu boobu nee na lim biñ koy werd ku ci bëgg yooyu yëpp mooy téeméeri yoon bés bu set kon salaatu boobu boo ko dee def bés bu set téeméeri yoon di ci sàkku njariñ yooyu ñu wax yëpp nee na danga ko ca gis danga ko am ni mu la ko wax nee na baax na lool tamit ci kuy door a sóobu ngir ànd ci yàlla maanaam al mubtadi bi mooy kii door a sóobu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala kon baax na ci moom mu di ko jëfandikoo. Passage des Mâles nag yéen ci ànd ak seen aliment de bétail dooleel jur gi aliment de bétail dooleel jur gi nag ay borom xam-xam ñoo ànd ceytu ko ndax ki ko taxawal éleveur la comme ñun ànd ci ay borom xam-xam yi ne fii ci Sénégal ak bitim réew xool ferñeent ci nekk ba xam ëpp na wala yées na lu mën a lor jur gi ba mu natt ko ba mu tolloog doole jur gi ñu indi ko moo tax ñu tuddee ko dooleel jur gi. ban koy indee nag xool xayma nañ ko ci ay mala yoo xam ne macha allah lu toll ci ay weer ba gis ci ay résultats yu am solo moo tax ñu jagle leen ko usine bi mi ngi nekk fii ci Mboro képp koo xam ne bëgg nga jël mën ngaa woote ci 78 717 44 44 kon nag seen aliment de bétail